Madiambal Diagne wuy jiwul yoon kenn mënu ko jot téléphone teg ci it kenn xamul fu mu nekk gannaaw rapport CENTIF bi mu tuddee turam ci benn marché public boo xamante ni dañu ko joxoon benn société étrangère di woo ci Ellipse Project toll ci 140 milliards te kii di Madiambal moom mooy ki nga xamante ni moo yombaloon boobule marché démb ci àllarba ji ginnaaw bu mi di jotee kii di Madiambal Diagne waroon na wuy ji yoon ngir indi ay leeral ci mbir mu ni mel waaye ba fii ñuy àddu ak yéen kenn tegu ko bët ginnaaw bi nag waa DIC wàccoon nañu këram doon ko seet gisuñu ko ba jabaram la ñu mujjee teg loxo yóbbu li tax nag ñu daal di koy teg loxo ndax kii di Madiambal dafa am benn société boo xamante ni CENTIF dafa tudd turam ci rapport bi te jabaram moom mooy ki ko géré woon loolee la ñu njortu ni moo tax ñu daal di koy teg loxo ba yóbbu ko jamono ji ñuy wax ak yéen nag tey jii ci alxames ji bu 10 heures jotee moom Madiambal Diagne waroon na wuy jiwaat yoon waaye ba tey kenn gisu ko ba tax na yoon mi ngi koy wër